léeg-léeg ma dégg. léeg-léeg ma dégg. ay fent way yoo xam ne. ay fent way yoo xam ne. kenn xamul lu fent yooyu nuru. air yi léegi. air yi. dañ koy yàq. dañ koy yàq. keroog dégg naa ci. saam mi. dugg ci benn air boo xam. dugg ci benn air. damaa xaw a xam. tuuti ma xam. wallaahi alazim. wallaahi ndax air bu wax yu neex rek. déedéet. wallaahi. bàyyi leen ko xel. fansi. déedéet bàyyi leen ko as. ma ne looloo leen. nee na. laaj Habib sa abonné yi yokkuwul bu déwénee du ma ñëw Habib yi ngi lay ñuy baax nag moom suñu lépp la dinañu waxtaane yu bëree bëri tabaarakallah barki dem rek la ma dugalal benn ci internet bi maag sëñ Habib ndeysaan benn waay ndeysaan xam naa ju bëgg critique woo na ma ni ma sëñ bi baax na ci yéen de gis naa ko mu lay classe ma ne ko lu seer ma ne ko yenn saa yi xamoo ni kilifa dina bëgg a wax ak njabootu jàmbur jaarale ko ci njabootam lu seyoon yenn saa yi nga gis kuy wax ci jataay nga gëstu rek yam ci Tijaan Mbaay rek yox ko mënul noppi gor du wax ci boo jaaree ci turam directement gor ku ko reproché ci mbooloo da nga ko toroxal loolu kenn ko def kon na yàlla barkeel loolu rek moo nekkoon kàddu yi nga xam ne la ilaha illallah nee nga xam ni bu jëkk ba da nga daan dégg way rek mu yóbbu la fu sori léegi da ngay dégg way way ya di la feccloo déggal li amul benn way bu lay yóbbooti ca kaw déedéet way yi kay boo ci feccul taasuwoo taaxuraanoo jariñu la ay way pirima it noonu la mel xoolal léegi rek biñ fi bàkkee wayu Seydi Hadji Malick xoolal rek fi mu ñu yóbbu dafa bokk ak ranjax ñanjax ji ne yi ñoom saam ñi di ranjax ay waay ranjax déet as bu saam toog rek as ko baax nga naan saam génn na ci wallahi as ñoom ñii ne ñoom as ñoom saam ñi wallahi bu ñu wéetee ba nga bett leen da nga naan kii du sama waaji la ilaha illallah dem naa ci benn ngont loo xam ne mus na dem ci benn ngont wallahi tallahi bi mu agsee ci ngont li ba tiim tant bi ma ni waa man ak sabar laa ñëw wala ak taaxu waa mbaag tànn béer yaa ko wax sax tànn béer mooy sabar gii man daal ay waay nee man daal tant ba nag góor ñaak jigéen ñaak pecc ma yaggaayu ba waykat yi dama wëlbatiku rek daw di dugg sama oto di dellu ñu dab ma ma ni déedéet man xamatuma lii man kay duma dugg ñu wax ñoom ñi waaye keroog la ma leen yàq wallahi keroog la ma leen yàq wallahi teng cee génn ñoom mi ay waay waykat yi li leen sëriñ bi yàq ëpp na wallahi te nag man ñaar bëgg naa trop ne te moom nag bëgg na ñaar lu ngeen moderne ne waykat yi lu ngeen moderne bàyyi leen fi eeru mag ñi nag bàyyi leen ko fi dëgg yàlla bu leen moderniser eeru mag ñi de fent yi itam na tege ci xam-xam léeg-léeg ma dégg ay fent way yoo xam ne kenn xamul lu fent yooyu nuru air yi léegi air yi dañ koy yàq keroog dégg naa ci
keroog dégg naa ci saam mi dugg ci benn air boo xam dugg ci benn air damaa xaw a xam tuuti ma xam wallahi alazim wallahi ndax air bu wax yu neex rek déedéet wallahi bàyyi leen ko xel déedéet bàyyi leen paas ma ni looloo leen nee na fans yi la fans yi leen rey baat boobu baatu fans ba mu xewee léegi ba mu xewee ak léegi gaa yi xàmmeetuñ ci dara nu mu mën a demee moom daal nu mu mën a demee ba fans yi bëgg rek baasu fans looyu moom bàyyi leen ko musicien bàyyi leen fans ak musiciens yi ak fecckat yi ak ñooñu ñuy tuddee artiste ak ñooñu ñuy tuddee artiste ndax yow taalibe nga bu war a bégal taalibe bu war a bégal ñaa la yàlla sama way wi neex defal ni sama xol seyul ci tijan kur sam benn war nga xam fu mu jëm rabbi naari moo xala am dem dawul fa baatu ko yow Malik Mbay ku sama way wi neex defal ni sama xol sab sëriñ bu mag ba nga naw doy tujar far di la daw waay far di musul yàlla ci yow bañ nga alku waale ko yow sama way wi neex defal ni sama Abibu Tijan Chérif du moro martabam beneen doy ni wallaay Haatimi wax na ni moom martabam ba seen ko yow loolu dëgg la Ousseynou ko sama way wi neex jógal taxaw ñu way Cheikh Sadali yoog karati yoog Junaydu ak Saqafi ak Fudaylu kullu wali seeni xel xalaat mooy sama way wi neex ana taalibe Cheikh